ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wu. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. alors tey objectif vidéo bi lenn kese la mooy amoon na ay vidéo yu ma njëkkoon def ba muy ubbi sama première chaîne YouTube vidéo yooyu ñu bari gisuñu ko te ñu ngi ma koy laaj moo tax ma ne xama dajale vidéo yooyu yëpp def ko ci benn. nan lañuy waxee ci anglais man ak yow ci anglais c'est me and you boo ko gaawalee dalay jox me and you en français toi et moi. nan lañuy waxee ci anglais xalaat si ci anglais c'est think about it en français pense-y. nan lañuy waxee ci anglais dinaa ci xalaat ci anglais c'est I will think about it en français j'y penserai. xalaat ci anglais c'est to think en français penser. nan lañuy waxee ñun ñaar ci anglais c'est both of us boo ko gaawalee mu jox la both of us en français nous deux. nan lañuy waxee ci anglais lépp pare na ci anglais c'est everything is ready en français tout est prêt. nan lañuy waxee siiw ci anglais c'est famous en français célèbre. nan lañuy waxee kaso ci anglais c'est jail en français prison. des fois di nga dégg sénégalais naan ah Modou de mu ngi jail ça veut dire Modou mu ngi kaso. nan lañuy waxee ci anglais ñëpp xam nañ ko ci anglais c'est everyone knows it en français tout le monde le sait. nan lañuy waxee ci anglais dinaa jël lii ci anglais c'est I will take this en français je vais prendre ça. nan lañuy waxee néeg ci anglais c'est room en français chambre. exemple niral damay defar sama néeg ci anglais c'est I am cleaning my room en français je nettoie ma chambre. dëkk mooy live en français habiter. yëmbal laa dëkk bu nekkee man fu ma dëkk c'est yëmbal alors dama naan I live in Yeumbeul bu nekkee yow Thiès nga dëkk nga ne I live in Thiès bu nekkee Saint-Louis nga dëkk nga ne I live in Saint-Louis bu nekkee Touba nga dëkk bu la neexee nga ne I live in Touba en français j'habite à Yeumbeul. dem wala ñibbi ci anglais c'est leave en français quitter. dama bëgg a dem ci anglais c'est I want to leave en français je veux partir. dama bëggoon ngeen def différence entre ñaari verbe yi nii live et leave. premier bi c'est live beneen bi c'est leave
première live bi moom mooy dëkk par exemple nga ne I live in Sénégal Sénégal laa dëkk. dernière bi moom mooy leave you wanna leave dangaa bëgg a dem c'est you wanna leave. deuxième bi da nga koy xëcc leave parce que booy wax anglais prononciation bi ça se joue. imaginez nga ñëw nga ne I wanna leave boobu noonu damaa war a dëkk te boo bëggoon wax damaa bëggoon dem c'est I wanna leave da nga koy xëcc c'est ça. alors différence bi laa bëggoon ngeen def très attention ci ñaari verbe yi nii parce que anglais moom des fois foog nga prononcer bu baax pour nit ñi mën a dégg say message. nan la ñuy waxee wirgo ci anglais wirgo mooy color en français couleur. alors couleur ci olof mooy wirgo en anglais color en français couleur. exemple niiral ban wirgo nga gën a bëgg en anglais what is your favorite color en français quelle est votre couleur préférée. nan la ñuy waxee pour ci anglais mooy yellow en français jaune. exemple niiral dama bëgg wirgo pour en anglais I like the yellow color en français j'aime la couleur jaune. nan la ñuy waxee baxa ci anglais c'est blue en français bleu. exemple niiral xawma lan moo tax rekk wirgo baxa rafet en anglais I don't know why blue color is so nice en français je ne sais pas pourquoi la couleur bleue est si belle. nan la ñuy waxee xonq ci anglais c'est red en français rouge. exemple niiral xonq mooy wirgo deret en anglais red is the color of the blood en français rouge est la couleur du sang. nan la ñuy waxee nëtëx ci anglais c'est green en français vert. exemple niiral nëtëx mooy wirgo islam en anglais green is the color of Islam en français le vert est la couleur de l'islam. weex ci anglais c'est white en français blanc. exemple niiral weex mooy wirgo jàmm en anglais white is the color of peace en français blanc est la couleur de la paix. nan la ñuy waxee ñuul ci anglais c'est black en français noir. bég ci li ma doon nit ko ñuul en anglais c'est I am proud to be black en français fier d'être noir. comme ni ma ko doon waxee rek ni jàngalewuma damay partager tey li may partager rek mooy nan ngeen di def ba seeni jàng anglais gën a gaaw. tey vidéo bi ni bokkul ak yeneen vidéo yi tey seen objectif lenn kese la mooy jàppale leen wax leen ay méthodes yoo xam ne dina gaawal seen jàng anglais. vous avez déjà commencé à améliorer votre anglais commencé ngeen di améliorer seen niveau en anglais. comment puis-je le savoir nan laa xamee parce que vous suivez mes vidéos parce que yéen a ngi suivre samay vidéos une sage décision bu baax ngeen def. en plus de mes vidéos vous pouvez apprendre l'anglais encore plus vite en appliquant ces méthodes que je vous donne.
en plus ci vidéo yi ngeen di seetaan tey dama leen di jox quelques méthodes yoo xam ne di ngeen ko mën a appliquer pour seen jàng anglais gën a gaaw. Première méthode bi ma leen di jox rek mooy parler avec les gens. Foo leen mënta nekk où que vous soyez, utilisez toutes les occasions de parler en anglais avec les gens. Wër leen occasion yépp pour wax anglais avec nit ñi. Faites-le pour pratiquer et pour le plaisir de découvrir des anglophones. Def leen ko rek pour wax et en même temps pour découvrir ñeneen ñoo xam ne dañuy wax anglais. Engagez des conversations informelles avec des inconnus. Wër leen ay conversation yoo xam ne dina tax yéen ngeen mën a améliorer seen anglais. Commencez leen par hi, how are you, bonjour, comment ça va, na nga def, ndax yaa ngi ci jàmm. Naturellement, vous serez un peu intimidé. Alors commencement bi dinañ leen xaw a xeeb moom, mais c'est sans importance. Loolu amul benn importance. Abordez un sourire et parlez quand même. Reetaan leen en même temps wax leen. Chaque fois que vous le ferez, vous bénéficierez d'une leçon d'anglais gratuite. Lii nii heure boo leen ko defee di ngeen am benn leçon anglais boo xam ne c'est gratos. Des fois nit ñi dañ naan bëgg naa wax anglais mais damay rus. Bu nekkee da nga bëgg a mën anglais sa rusukaay da nga koy jaay parce que anglais ak rus loolu mënul nekk. Alors jaay leen seen rusukaay boo leen bëggee wax anglais. Deuxième méthode bi ma leen di wax rek mooy écouter des discours en anglais. Dee leen diglu ay discours en anglais maanaam dee leen télécharger ay vidéo yoo xam ne ci anglais lay wax. Alors dinaa leen jox benn extrait boo xam ne vidéo bu ma njëkk a déglu en anglais alors mi ngi tudd Louis Farrakhan déglu leen bu baax. So the Bible says, how can you love God whom you have never seen and hate your brother whom you see every day? Let's not just say it, let's understand it more. Listen, how can you love God whom you've never seen and hate your brother whom you see every day? Now the principal words in this is God and brother. And you have love and hate. Two opposites. But God and brother are not opposite. God and brother are similar, but you love one that you've never seen and hate the other whom you see every day. Well, now what Allah is saying to us is when you hate your brother, in whom is the essence of God, you are hating God. So the question is asked, how can you love God whom you've never seen and hate your brother in whom God is? And you see him every day. So the Honorable Elijah Muhammad said, every time I see a black man, I'm looking at God. Que ni déglu ngeen vidéo bi ba mu jeex li ma leen di conseiller rek mooy ne vous efforcez pas à comprendre chaque mot bu leen sonal seen bopp ngeen di jéem a comprendre mot ak mot déedéet relaxez-vous simplement et écoutez le rythme de la langue. Alors toog leen ngeen déglu kii nii nan lay waxee anglais ak tamit faites attention au langage corporel et aussi aux expressions de son visage. Pourquoi ma wax leen loolu? Parce que avec la vidéo il vous donne des indications sur ce qu'il dit. Alors si vidéo boo xoolee kii gestes yu muy def ak li muy wax presque c'est la même chose. li wax rek mooy ayez un papier et un crayon à portée à la main pour noter de nouvelles expressions wax leen benn crayon ak benn papier boo xam ne yéen ci bind moo yoo xam ne xamoo leen ko woon alors après ngeen dem laaj ko kenn koo xam ne dégg na anglais. Alors mën ngeen jàpp parole yi muy wax en même temps tamit di ko jouer waat loolu day tax seen jàng anglais gën a gaaw en même temps seen prononciation gën a baax. Beneen méthode bi mu leen di wax rek mooy apprenez les paroles des chansons et chantez jëm leen a jàng parole chanteurs yi en même temps di leen wayaat. Alors di leen wax ni rek qu'importe si votre voix n'est pas aussi belle que celle de Youssou Ndour chantez seen baat lu mu naqare bu leen xool pour waay yooyu noonu déedéet waay leen pour jàng. Alors vous serez surpris de voir tout l'anglais que vous pouvez apprendre par les chansons. Alors li mu leen di wax je parle en connaissance de cause. Parce que man mi jàngatuma benn grammaire ni de vocabulaire anglais bu bëri su ma ko mënee ci way laa ko jàngee. Alors di leen wax ni rek la musique c'est amusant et ça va vous permettre quand même d'améliorer votre niveau en anglais
li wax rek mooy liez-vous d'amitié avec un ou bien une anglophone jëm leen a war xarit benn nit koo xam ne wala benn étudiant boo xam ne ci anglais da say xaw a ay tuuti ngeen di jéem a waxtaan nga koy poser question mu lay wax comment il a fait wala moom nan la def pour mën a wax anglais baax loolu day tax seen anglais gën a gaaw. wax ni rek mun ngeen télécharger seen smartphone ay application yoo xam ne ça va vous permettre quand même seen anglais gën a gaaw ay jeux wala dictionnaire. wax tey vidéo bi gudd na trop mais sujet bi moo ko laaj quoi alors di leen wax ni rek xam naa ni boo leen appliquer méthode yi ma leen di jox seen jàng anglais dina gën a gaaw di leen wax ni rek anglais ak ruus mënul ànd boo leen bëggee wax anglais seen ruusukaay jaay leen ko alors di leen wax ni rek ni vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi alors di leen wax à la prochaine vidéo ni rek mën ngeen abonné ci chaîne bi boo leen bëggee yokk seen jàng anglais di leen wax à la prochaine ak beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français.